saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer. asalaamaaleykum mbokk internet yi rawatina yi bàyyi xel Rafah TV tey nag ñu fas yéene la amul benn taxaw seetlu ci jàngoro ji di corona fii ci réew mi nga xam si ne mooy Sénégal benn cas ñaari cas couvre-feu 20h 6h du matin état d'urgence dem beeg digg bi dañ koy tàmbali ginnaaw ñetti weer yi nga xam ne jàngoro bi am na ko fii ci ñaari weer yu njëkk yi plus de 19 personnes génn ci àdduna benn weer bu mujj bi plus de 30 personnes génn ci àdduna. gouvernement bi yokk couvre-feu bi 21h 5h du matin jamono ji ñu toll ñu am ñeent fukk ak juróom doomu aadama yu jàngoro ji dal mu ne couvre-feu bi dañ koy yokk 23h 5h du matin ñu ne déet waaye mu ne dem ak dikk dañ koy tàmbaliwaat lii doy na waar jërë ngeen jëf mbokk ci ànd bi ngeen ànd ak Rafah TV ñu ngi leen jox dig daje ci yeneen xibaar. saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.